Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu àq te den bal àq di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. di ndokkale jullit ñëpp di leen ñaanal yàlla mu nangul ñu sunuy farata nangul ñu sunu nawaafila bi jaahi rasulullah. ñu del siyaat ak yéen rek ci waxtaanu koor tey ji nekk sunu 4e numéro ñu waxtaanee rek nga yi nga xam ne mu ngi ci koor. tabarakallahu ni ñu ko xamee rek weeru koor weer la woo xam ne wu barkeel la weer la woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ni ma ko waxee woon keroog mu bokk ci lenn ci ponk lislaam waaye weeru koor itam ci ngëneel la mu bokk ci sunu téere bu màgg bi sunu téere bu barkeel bi di alquranul karim ci la ko yàlla wàccee jox ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu jox ko xeet yu nga xam ne mooy xeetu sayiduna muhammad. ci weeru koor itam ci la sunu borom subhanahu wa taala jox ñu génn guddi gu nuy wax laylatul qadari. guddi googu ñu ne xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajar. guddi googu borom xam-xam yi xiyaas ko muy natt ko ci ne guddi googu ku ci dajeeg moom nga neelam toll na ci nit ko dund juróom-ñett fukki at ak ñeenti at yàlla nangu sa jaamu googa gërëm ko boo dajeeg guddi googu benn yoon ci sa dund ca nga ne am nga yool bu ñu toll. kon ñu ngi ñaan yàlla ñu daje ak moom. loolu nag borom xam-xam yi wax nañ ne kii nga xam ne mu ngi koy sàkku ni muy def rek mooy saa bu weeru teroo bis bu ne rek na ko def laylatul qadar ci taxawaay wam ci fonk weeru koor ci taxaw ci ay farataam taxaw ci nawaafilaam. su boobaa yàlla mën na ko dimbale. bis la boo xam ne bu ñu nëbb ci bis yi la waaye yàlla mun na kay dogal mu daje ak moom. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci alquran jàngale ci hadis ne man qaama ramadan. Vous écoutez Kaymoor TV. imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne képp koo xam ne ci yéen taxawu na weeru koor ngir gëm subhanahu wa taala def santaaneem bàyyi tereem góorgóorlu ci farata yi góorgóorlu ci nawaafile yi góorgóorlu ci mustahabaat yi mooy lépp loo xam sopp nañ ko ci koor taxaw ci ba mat sëkk ba weeru koor yi dee na la wóor ne yàlla dina la jéggal sa bakkaar yu jiitu mooy li jiitu ba nga mësëri di ko def ba weeru koor wii nga tombeel ak bakkaar yi nga xam ne def nga ko gannaaw bu weeru koor yi passé ba ila axiri fa soob yàlla. tabarakallahu loolu nga ne la loo xam ne képp koo xam ne yàlla jox na ko war nga ci góorgóorlu ci def ko. weeru koor weer la boo xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ne sahru ramadan allati unzila fi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra
yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. weer la woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala nee na ci la yàlla wàccee alquran mu nekk njub nekk leer ñeel xeetu sayidina muhammad mu ñëw ci nii nga xam ne la ko sunu borom subhanahu wa taala wàccee mu nekk lumière pour jullit ñépp. alquran jooju ci weer wi la wàcc kon weer la woo xam ne sopp nañ bu ñëwee ñu defaraat alquran di ko ci jàng di ci góorgóorlu di ci nat-nati ngir dabu yool bi nga xam ne moo ci nekk. jàng alquran na tekki wut ñu ne mokkal nga ko wala yàq nga ko wala dara, waaye li muy tekki rek mooy jullit bu nekk war ngay jàng alquran sa kéem kàttan comme ni ko yàlla waxee faqra'u ma tayassara min alquran. jàng leen lépp loo xam ne jàpp na ci yéen. ki nga xam ne yëpp na alquran ba mën ko jëw mën ko jàng ci nam ko mane loolu baax na. ki nga xam ne mokkal na ko kasaalika, waaye ki nga xam ne dafa mel ni manit nga xam ne dafay nati loolu sax borom xam-xam yi nañ ne moo ëpp yool, ndax bëgg gi nga bëgg ci alquran waaye ñàkk gi yëpp nga ñàkk a yëpp tax nga farlu heure bu ne nga génn sa kaamil di liifantu ngir bëgg alquran tiyaa ba ca nekk kenn mënu la ko wax. sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu hadiis ne Kaymoor TV alquran fa innahu yaati yawma alqiyama mushafihan li ashaabihi. na ngeen jàng alquran ndax alquran kat téere la boo xam ne bu ëllëg yawmal qiyaama bokk yàlla bokk na ci ñi nga xam ne daan leen jox ndigal ñu ràmm. ñu ràmm mooy ñi nga xam ne ñooy ñi leen doon jàng ci àdduna. loolu nag jar na góorgóorlu ngir bokk ci ñi nga xam ne boo liggéey alquran dina tax a def intervention seen diggante ak seen borom. kon mu mel ni tey loolu la ñu indi woon ci waxtaanu koor. ñu ngi balu ak ñëpp di jéggalu borom xam-xam yi te di leen baal ak di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu dellu rek santaat yàlla ñaaxaat it bokk yi nga xam ne ñooy bokki jullit yi nga xam ne ñu ngi déglu ñu fexe rek abonné ci seen bii nga xam ne tey ñi ci nekk di góorgóorlu defuñu ko lu dul rek bëgg seen gox waaye bëgg réew mi, ndax it loolu mooy développement. kon ñu ngi sàkku ci mbooloo mi yépp rek kenn ku ci na góorgóorlu fexe abonné ci seen bii ndax ñu mën a def li nga xam ne bëgg nañ ko def ci ni mu leen waree. ñu ngi balu ak ñëpp di baali ñëpp ak di gërëmaat it nag ba tey suñu doom rek niñ ko waxee sëriñ Malick Mbow ñaanal ko yàlla mu def ko mag te barkeel ko bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.